ayarumu maxluqun sanaaka baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu ankañ parce que waykat yi dañuy wax loo xam ne tudd mustaxil bu ñuy wanee màgg ak la ñuy tagg wala ñu tagg-tagg buy ndiru sax xas loolu yëpp ci balaaxa la kii de benn sikk rek la am lu mu am maye ko xam nga xasuñ ko naka jekk itam kii naka lañ lay taggee te yàlla tagg la ba pare yàlla ñu jàngal tagg moo tax ñu di ko tagg allahuma salli ala sayyidina muhammadin daf ko jante salat fati li ma uxliqa gis nga julli gii ni mu yombee am na noonu tariqa boo xam ne gisaguma koo gën a xottante ci jamono ci juróom fukki at yi passé mi ngi nekkoon Maroc du Taqiyuddin Hilaali musta nekk taalibe Sukayri ji Sukayri mës na ko këchfu benn bés dafa ñëw tagg Sukayri ci xasida bu gudd ba mu paree di xaar Sukayri ñaanal ko wala barkeel ko wala kee ko Sukayri ne ko atuahiduni ala annaka lan taqula atwala minha yawman fi sabbina ndax mun nga maa jox garanti ne bés du ñëw boo xam ne di nga wax xasida bu gën a gudd bii di ma ca xas mu ne ko man Sukayri ne pat moom xaaru sax ay at waaye daal dafa tukki dem Makka jàll jëm Iraq ba mu eggee Iraq xasida ba mu yónnee Sukayri boo ko jàngee moom ko naan talaqtu ma baynana min mazhabin wa tariqi lépp lu ma sa jaar suñ diggante maa ak yow ci mazhab ak tariq fas naa ko la Sukayri yoo xam ne nga xam ne kon ñoom itam ñu mat a tey seen affaire boo gisee nit ak yàlla ku accepté wul nit waaw man dama gis dañuy nekk xalij benn déedéet Maroc ma présenté baay benn jeune islamiste soudanais tagguwaa ji wax yi bàyyi bëgg yëpp ci ay nit ma xam ko wax ko bàyyi tëju xol bi tëju jaaxal ma lool ci saasi rek amuñ ay fan ma gis ci waa ji genn wàññeeku Omar Bahawuddin Amiri moomam ihdaaw benn diwaanam bind ca wax ci lu baax ci man di ma seddeel taxiyatan li imaanihi wa xusni bayaanihi daf ma koy jox pour di ko nuyoo suma gëm gi ak suma mbind yu rafet yi may bind waa ji mënu ko muñ mu ne xusnu bayaan de moom waaw d'accord waaye imaan nag lu naqaree xamal ma ne ko yow kii li mu wax moom rek la engagé mos nga maa dégg ma naan maay muumin sottegu bañ attaqué palais Mahdi ci Soudan xam nga yéen ko fat du comme det ci révolution bi moom amoon xale kooku waajooju foofu la des ma ñëw di wax bàyyi ne ko kooku ma doon présenté day moom bañ songee kii xeex booba ca la des xam nga lu ma bàyyi wax te xanaa xam na ci lim dee kooku xam bàyyi accepté wu ko xanaa xam na ci lim dee nit war naa xam ci li muy dee parce que avancé que jaayante que bon kon nag macha allah seen xol yi Sukayri waajiba Sukayri tontu ko xasida bu mel noonu mu def ci même baxru ci même xaafiya boole ñaar yëpp génn ko ci ab téeréem waaw Taqiyuddin Hilaali moomu nag dafa mujjoon dellu si dem dëkki Màkka xawma Medina foofu la bindee xas tariqa bi mu nekkoon yaa ngi dégg saat Fatiha ci laa ñëw Taqiyuddin nekk foofu Medina di def ak wahabiyatu xuma lan la ba yàlla natt ko ñu gis ne dafa amee ñaari passeport ñu génne ko mu ñibbisi Maroc bëgg jàngale ci université bi ñu aaye ko muy jàngale biir këram ñu aaye ko
ci ma dajeeg Cheikh Mohamadou Hafiz al Misri mi ngeen xam ci Misra ñu daje Màkka ci at mi téeréem boobu génne al hadiyatul hadiya li taifa tijaniya ma ñëw rabita secrétaire général numéro 2 ki toppoon ci ku njëkk gi Mouhamad Ali Harkan déedéet Cheikh Salih Gazaf troisième moo ma oo ne ma téere bi xam nga ko ma xool nii muy téere boobu ma ne ko xaw ma ko waaye nag ki ko bind moom xam naa ko boobu gi léegi ma wax li ci nekk mu ne de demal nga jàng ko ba pare nga defal ñu taqrir maanaam nga def ci rapport ma ne pour naa ko bind léegi mënu waa demal rek jàng ko ma bind ko ba jàng ko gis daal vraiment téere ba ñàkk na solo lool ndax pour wane li tax mu génne ci tariqa tijaaniya moom comme adib la il est homme de lettres dafa wane ne ak nit moo doon weranteeg moom nit ki kan la ba pare xam nga comme moom mooy bind rek mel ni roman la yu dëgër yëpp waa ji la koy jox moom mooy wax yi ñàkk fayda ba mu jigi mu ne mu bàyyi tariqa xam nga yéen a ngi seetlu boo xam ne adib la alors mu bindee ko noonu mu ne moom demoon na ci tariqa bi ba nga xam ne ci askara mu ne daan na wirdu ba gis ay mbindeef yuy wàcc mu ne waaye mu xam ne seytaan nekk gëwante na gis yonente xam ne seytaane la pour ngeen xam àndandoo bu bon lu bon la léegi nag ma dem ci Cheikh Mouhamadul Hafiz mi ngi daloon ci wetu Funduqul Haram ñuy waxtaan moom ñu waxtaan ci waa ji ak téeréem bi mu ne ma xam nga ko ma ne ko waaw yi ci Sukkari ji wax mu ne ma yokk ci ne ci deuxième guerre mondiale mi ngi nekkoon Allemagne ànd ak nazi yi mu ne ma ci taarixam xam nañ ci sax benn xasida bu bind ci luxal almaniya di ci xasal ci benn blonde allemande bu ko jommaloon ci taar ci xafis moo ko kon nag kenn yàlla may muy gërëm c'est très important moom nag moomu yëpp nag gis nga li ma wax yëpp noonu téeréem ba mu doon xasee ba mu egsi ci salaatu faatiha wër na daal lii daal mooy siira bi nga xam kenn amul loo ci wax jawaratul kamal la mere ca téeréem ba ma nga cay wax affaire jawaahirul maani mi wax affaire rimaax mais dina ñëw day bàkk kii dafa sensible ma ngay wax affaire rimaaxu ma ngay wax affaire jawaahirul maani ma ngay wax affaire nangam alors ma ne fa ñukku téere ba suma rapport ba ci lii laa ko tënk ma ne aminul am maa dama laa bëgg a laaj nga toog yow miy kilifa gravité bi toog ak ni nga amee xam-xam nga xalaat ci point yi may wax jarul may bind ci waa ji lu tax téere bi ñu taarif ko depuis fukki at génnut ba nga moomee mu door a génn lu tax ñu taalifee ko jaameel islaam yi Madina Munawara nga xam ne kenn fa nekkoon yëlif ko indi ko ci rabita mi nga xam ne kenn élkul sa morom ay ulama fi daje ci alamul islaam yi lu tax ñu taalifee ko fee tasaare ko fii nga xam ne ngir yi bokkuñ suluk yi bokkuñ ay tarixa fii ñëpp a ngi fi ma ne ko ñetteel bi lu tax Misra ak Saudiya wuute ba ñu delloo prof yi fi nekkoon yëpp diggante bi baaxaat ba ñuy ñibbisi ñuy génne téere bii di wax ne Azhar kufru lay jàngale moo ko wax ilhaad lay jàngale moo ko wax ma ne ko loolu lan la doo xalaat ba xam lan la alors nag jël ko point yooyu ma ne ko nag gis nga jaawel maani boobu muy tahwil ak di ko mel ni xariq mel ni incendie ma ne ko 95% ci tijaan yi ma xam yëpp ci àddina bi mosu ñoo ubbi jaawel maani seen tijaan yi tugi ajuwul ci jàng jaawel maani bu amutoon it ñu nekk tijaan parce que xam nga lan la ma ne ko ma cité la kenn ci membre majlis ta'sis yi ci majlis bi muy Cheikh Ibrahima Niass xam nga lu mu wax nee na tariqa tijaaniya du diine ju bees ñun ñi ci nekk ay jullit lañ nashhadu an laa ilaha illallah anna muhammadan rasulullah du ngir mu bees ñun ñii di wax
ay maliki yoon lañ mazhaba malik mooy imaamu daal di jërul du aqida bu bees ñun ñëpp ci aqidatu ahli sunna wal jamaa lañ ne ala madrasat imam al ashari du naadin li lahwi du club bu ñuy fooyee allahu lasna bi sadadihi foo tax ñoo jóg tijaan bu yàlla nattoon ngay fooy itam musuma gis nga tuddee ko tarix du xisbu siyaasi tijaan yëpp am nañ xurriye ci seen walaa u siyaasi mu ne kon nag ñetti sikkar rek la yàlla nag ma baal yàlla nag julli ci yonent bi yàlla laa ilaha illallah te yaa ma ko digal wa ma ada dalika fa imma fadlun aw fudulun may leen lii la kenn ci yéen wax lu dul sikkar yooyu ci tarixa bi ngëneel bu yàlla jagleen nit la wala kuy wax loo xamul nag daal di continue kii ba nag danga no rapport boobu dugg na bureau Faysal jàng na ko kon nag salaatul faatiha dama bëggoon wax rek ne noon bi gën a mag sax sumbil na ko chapeau waaye wax jëpp yeggul ci Seydina Cheikh moom mi ne salaatul faatiha sha'nun min shu'unil haqq mbir la ci mbir yàlla yi rek waaw bàyyi nee nag kenn jeexalul sa waxtu ci lu ko gën gannaaw boo defee say laazim waxtu woo am def ko ci aarifoona yu bari ñi wax ndax am nañu waxut d'accord nañ ci ne julli ci yonent bi bu mun di doon képp ku ko saxoo boo nekkoon ci ab jazira bu nit dëkkut sax lum tardé bala ngaa dee di nga am fatu ndaxantuma nag salaatul faatiha moom lañ tuddee yaqutatul xaqaayiq ci tariqati yàlla yaqutatul farida kon yaqutatul farida bon mu continuer ne mata yabdu fi daajil bahimi daaji mu am yaa yantaraza fi daajil bahimi jabinuhu yalux misla misbaaxi dujal mutawaqi mu ne mata yabdu waxtu feeñee jabinuhu jéemb moom yonent Yàlla Muhammad fi daaji albahimi ci guddi guñ lëndëm tërus duj yetu mooy lëndëm daaji mooy lu lëndëm bahim ba tey melow lu ñuul la xam nga arab dafa am ay melo yu muy feddlee melo yi couleur yi abyadu naasiun wala yaqaqun aswadu fahimun ahmaru qaanin asfaru faqiun yu demee noonu waaw lu ci nekk rek ñuul kukk xam nga am ne weex tàll xonq coy loolu dafa am ci arab daajil bahim nag ñaar la mu boole ko bu guddi gi ne tërës bu yonut ne tëll rek yalux mu feeñ misla misbaaxi dujaa mel ni lampe buñ taal ci lëndëm al mutawaqidi bu yaji tàkk ankay soxnaam nee na doon naa seet suma pusa ci wetu timis noonu gisuma ko yonut ne tëll rek mu gis pusa ba melax leer ak baatin gi sax dafa muy nekk leer physique tuurankewul ndaxte wër na ci chamaayil ak xisaab yu yéemu yi ne ñaari saxaab yi toog nañ ci moom ba mu guddi imagine leen muy waxtu waxsat ci Medina lampi biti amul torche amul te yonent leen ko jaral am na ñu dëkk ba awaali ba ñu départ rek yonent jox leen ab bant ne leen yaakaar naa mu leeral la leen fekk yéen a ngi dem mu tàkk mel ni torche ñu dem nag ba fenn foo xam ne kii nii la jëm kii nii la jëm ñu damm ko ci digg bi ñaar yëpp di tàkk waaw yalux misla misbaaxi dujal mutawaqidi fa man kaana aw man za yakunu ka ahmadi maa ngi laajte mu ne ci ana yém fa man kaana wax leen ma ku ma sa nekk ka ahmadin comme yonent Yàlla Muhammad ci meloo ngëneel ak mel ni mel tontu la mooy amut aw man za yakun ak kan sax moo naayoo mel ni moom amut mësta am te du am nidaaman li xaqin aw nakaala li mulxidin ni nga xam ne système la boo xam ne lépp dëgg la ku ci mel ni moom amut léppam dëgg la naasiril xaqi bil xaq jumoo ci alquran bi nga xam ne wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala xaqu bil xaq
aw nakaala li mulhidin wala lam nekk mbugal ak musiba ñeel képp kuy fonto yàlla ku koy weddi yonent bi képp ku ko gis dëggam yàlla da ngay yokk da ngay bëgg képp koo xam ne moom da ngay fonto yàlla boo ko gisee nakaal la ci yow nakaal mooy wabaal mooy musiba agarru dafa leer naññi boo ko gisee waaye xurar ñaare xuratu fasu naari góor wu am lu weex ci kanam gi xuratu lañ koy wax wala ci jëbi mais nag lépp lu leer bu baax rek mën nañ ko tuddee xuratu bu dee guddi goo xam ne weer wi du sox laylatun xarraa u lañ koy wax kon nag agarru yonentu aji leer la alayhi ma nga nekk ca kaw joggareem ja xaatamun fii nag du xaatimu moom xaatamu la xaatamun ab tampon bi nubuwati ci yónni gi ko yàlla yónni ankañ ñi ko joto gis ñëpp ne nañu ci gannaaw gi la nekk ci mbagg mi ku ko gis xam ko moom la Salmaan jàngoon ca maalumaaru njëkk yi ci làbbe yim jaar yëpp bi mu ñëwee amoon na ñaari test yu mu doon def pour xam ne yonente yi ki muy ut benn ba mooy dégg na du lekk sarax mu dem indi tàndarma ju baax teg ci kanam ne ko lii maa leen ko sarax yaa rasulallah yonente ne saaba yi lekk leen mu dal di noté ëllëg mu ñëw indi tàndarma ñoo ne ko lii maa la ko hadiyaal yonente lekk na bismillah mu ne gis nga mu bëgg a gis nag xatmu nubuwa lu fa nekkoon la daal yàlla defar ko boo ko gisee rek xam ko ñi ne kawar gu saxee nangam la yi ne lu xaw a jóg la en tout cas ma nga fa woon muy naxante pour yonent fab ko rotalal malaan mi mu gis ko rek ndeysaan daal moo tax Salmaan ci mahabba la dund toujours bi yonent yi ñëw Medina bi mawki bi egsi bi ko nit ñi séen moom ba mu ko séenee dafa lox ba daanu ci tàndarma gi yàlla ko musal yonent waaw mi ngi dëkk waaw Salman Farisi mais dafa gudd fan labbe bu mu jaar rek di gëstu mbirum yonent bi jàpp ne ñoo nekk ci dëgg rek bu ko koy dee daf koy ne lii ñu nekk nii xam nga am na labbe yoo xam ne ci dul dëgg lañ dund ba xëy dee xaw ma kenn ko ci nekk lu may diw ci amour yi diw ci nangam rek muy toxu foofu yoon wi nag ci la ko ay nit gisee jàpp ko def ko jaam faf ko indi Medina nekk foofu la taxoon a jëm ba tax asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum waaw man agarru alayhi bi nubuwati xaatamun xatmu nubuwati rek doy na kéemtaan parce que taarixu insaniyati dafa gudd depuis junney at ak juróomi téeméer nit ku ne maa ñëw dootoo fi gis mukk yonent bi yàlla yónni ba léegi benn yonent ñëw alquran jii ma yàlla wàccee benn saar bu mel ni moom kenn du ko ràbb ci li des ci insaniya ba léegi kenn ràbb ko lii rek doy na yetu Moussa wa gisatuñ ko te pourtant dëgg la ñi yoon ci sa dekkalool gisatuñ ko te pourtant dëgg la mais alquran nag mi ngi fi bu yàggul rek am na ci internet benn dof bu arabe chrétien noonu yëfoot xaw ma lan la ne benn quran bu bees la ñuy kii waaye suurat nag doo di ko tuddee suura yow koy utal leneen mun nga wax ne Vatican bu bees wala nagam bref agarru alayhi bi nubuwati xaatamun min allahi burhanun boo xam ne lay wu weex la yaluuxu dana mu feeñ wa yashhadu tam di ko seedeel ne kii mooy xaatimu nabiyina wa damma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fi al-khamsi al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha muhammadun yëpp tagg yu rafet la bàyyi sélectionné leen mu ne wa damma tàpp na ajouté na yokk na isma nabi yi turu yonent bi ila ismi yi jëm ci turu yàlla bi wata boo ne ashhadu an la ilaha illa allahu wala sotti wa ashhadu anna muhammadan rasulullah pourtant kat loolu rek mën a am parce que ashhadu an la ilaha illa allahu mooy magasin bi nga xam ne lépp a ngi ci biir mais yàlla la neex caabi ji mooy wa ashhadu anna muhammadan rasulullah
magasin lu mu fees fees boo nelawee ci biti du tax nga jot li ci biir moo tax mu ne ida qaala bu waxee al muazzinu aji nodd fil xamsi pour julli yi juróom ne ashhadu rek dana ci boole yonent bi wa shaqata xotti lahu ngir yonent bi moom yàlla minismi yi ci turam wa moom yàlla liy jillahu ngir mu màggal ko nga ne ko nan la mu ne fadul arshi borom arash ki yàlla mahmudun kuñ sant la moo tax nga wax tuuti alhamdulillah wa hada kii may tagg muhammadun yëpp ci hamdu la jógee alhamdulillahi yàlla mahmudun fi daatihi wa sifatihi wa afaalihi yonent yàlla moom muhammadam googu nag moom daf koo dégg gëm ko dund ko ndax nee na Quraysh de ñoom ñoo doy waar ñi ngi xas mudammam te man maay muhammad te ñoom dañ ko naan wax mudammaman qalayna wa diinahu abayna parce que xam dégg nañu arab mudammam mooy opposé muhammad kuñ sant lool mooy muhammad kuñ ŋàññi lool mooy mudammam bu dul lool madmuum ngay wax dégg nga mu ne nag ñoom ci neex deretam gi ci xam li ko yàlla may gi ci ñàkk complexe gi mu ne ñii de ñoom ñi ngi xas mudammam te man maay muhammad maanaam waxuñ ma daay wax na ko fenn fam ci taarixu Sénégal temps boo xam ne benn association bu ñu doon wax UCM cosaan laa wax de boobu alaaji Cheikh Touré bu jëlee ca génn ay Cheikh Touré baayam bokk sëñ Hadi Touré mi ngeen xam ne di aalim di tijaani di zahid kenn musu gis ku baaxee ni sëñ Hadi Touré Cheikh Touré nag dem Algérie rek daal di fay gis ay affaire ñëw gaa yi créé UCM Union culturelle musulmane ñoom Mame Bara Mbacké ñoom Saliou Kandji ñoom Oumar Dieng Deyman ñoom raayulu boobu yëpp ñoo ci àndoon tax boobu parce que tubaab bi lañ mere di wax indépendance te loolu lañ gisoon ci Zaïre ci jamiyatul ulama Cheikh Touré moom xam nga na ko bàyyam réglé Cheikh Adou dafa dem vacances foofu rek mu dugal ko xalwa mu xam ne boobu gannaaw gi Bachirou lii ñëw nekk raïs ba Bachirou lii ñu def ko ñu seexal ko ci xaadiriya yëf yi mujj nag di jëm suuf rek voilà ndeysaan alors kii nag Baye ñu ne ko xale yi maanaam ñooñu même may gër yi boo dégg mu naan xarakatu tullaab ñooñu la ci jubloon te xamul ne xarakatu tullaab bàyyi leen invité ñu ñëw Medina am fa une semaine mu ne maanaam bàyyi ñoom la doon ragal ak yooyu ay Cheikh Touré yooyu léegi nag bi gaa ñi ne biñ tëjee seen école yi sëriñ siñ doon xas yooyu nag mënu ma ci dugg dafa gudd ay théâtre sax dañ ko doon def sëñ daam ñang sax dañ ko doon xasaale waaw ay théâtre waaye bàyyi na tekk rek ñu ne ñoom mangé tubaab yooyu ñu ne bon xale yi ñooñu dañuy xas sëriñ si bàyyi ne bokkuma ci waxuñ ma mu ne ko ñëpp lañ wax mu ne ko mënuñoo wax ñëpp mu ne ko en kay mu ne ko lu ñuy wax mu ne ko dañuy wax ne sëriñ si da nga bugg nit ñi jàng mu ne loolu moo tax ma ne bokkuma ci man ba ma juddoo ba tey jàng lay sama liggéey su ma gisee ku xam dara sax lu ma am jox ko déedéet dañuy wax ne xaw ma sëriñ si dañuy exploiter nit ñi bàyyi na ko déedéet man dencu ma dara te lu ma am may ko nit ñi lu ñu wax rek moom moo kii ko alors lom ko tontoo mooy invité majmuwa ba yëpp ñu ñëw am Medina nangami fan ñoom ñoo ko mujj di nettali gannaaw gi ku muy nettali mu teral leen kii booba ñu gis la na Medina ñoo leen di xëcc ñu jëm jumaa ja dégg nga ñu gis bàyyi di jàngale waaw ñu kii kon nag bàyyi maanaam maxalu shahid mooy bàyyi ne waxuñ ma taamim boobu mënu ma cee bokk soo ki dàq ci mbooloo mi bu ñuy xas ki gën a ñaaw bokk ci kay
mu ne taxdi bi ba dafa rafet kii rek xam nga bañ tëjee école yu gaañ yi bañ tëjee champ de course boobu sës ci bu jege bi champ de course bañ fa dajee sëriñ su mag a fa ñëw ñuy défendre nañ ubbi école ñooñu doon leen xas bàyyi nga fa Seydou Nooru sax a nga fa sëñ Abdou nga fa Alaaji Ibrahima Daat ma nga fa ñu bëree fa nekk keroog Ibrahima Daat xam nga moom ku mën a xutba arab la ma nga fa jàng benn xutbaam bu mu kii man maa fa def xutba suba googu kii boobu ci Papa Ibrahima Bakar rek la sama xel kii bi rek ba ràbb fa benn xutba kii jàng rek ba jàng xutba bi coow la ci Ndakaar loo xam ne ba léegi fàttali ko waaw xam nga maanaam ñun ñooy gone yi ñi noon xas kenn xamul lu muy nii